bismillahi alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. allahu akbar. mbokk yi tey ñoo ngi fii ci masjidu Aïcha wala masjidu Tan'im. jàkk ji ngeen di gis ñu nekk nii ci biir mbokk yi jàkka la ju am histoire. allahu akbar. mbokk yi keroog yonantu bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee fii ci Makka jóge Madina ñëw xajjatul wadaa ca atum juróom-ñeenteel ga fekk mu ngi ànd ak sunu yaay Aïcha bi mu bëggee def umra yonantu bi alayhi salaatu wasalaam daf ko wax ni ko génnal biir Màkk ci biir xaram bi génnal nga dem ba Tan'im boo demee ba génn foofa nga dal di fay armale door a ñëwaat dal di koy booleeg ku ñuy wax Abdurrahman ibnu Abi Bakar nga xam ne rek Aïcha la ni ko demal nga gunge ko nga wéttali ko. keroog Aïcha fii ci jàkk ji booba jàkk nekku fi booba daanaka àll la fii la Aïcha ñëwee dal di fi armale door a delluwaat ca Kaaba ga nga xam ni fii ñu taxaw nii tey ci biir jàkk ji ak Kaaba ga toll na ci 7 kilomètres jëm 10 kilomètres nga xam ni mboolem waa Màkka bu nu bëggee armal dañuy génn ñëw ba fu mel ni fii dal di armal door a delluwaat dal di dem pour aji wala ñu umra ji. allahu akbar. mbokk yi jàkk ju yéeme la, jàkk ju am histoire la, waaye jàkk la joo xam ne junu teel a tabax la ndax ca atum 240 ca gàddaay ga ca la ka kii nga xam ni moo di al mahdi mi nekk ci xulafaul abbasiya yi dal di koy ñëw commencé ko nag di defar. alhamdulillahi rabbil alamin. moo ngi nii ku nekk xam na ni mbokk yi mbooleem ñi nga xam ne ñoo àndoon ak yonantu bi alayhi salatu wasalaam di saxaaba yi kenn ci ñoom nekkul ku ndaw, waaye ku mel ni Aïcha xam ngeen ni bokk na ci ñi nga xam ni bu ñuy tudd saxaaba ya aw turam day bokk ci yee jiitu ndax loo xam ni def na ko ci diina ji. waaye yal nañu yàlla subhanahu wa taala nangul ñu ñëpp mbooleem mbokk yi nga xam ni ñoo ngi mébéta ñëw bis julli si ci jàkk ji ak yeneen jàkk yi nekk fii yëpp ci Makka yal na yàlla yombalal leen ko, yàlla nangul nañu ñëpp. wa sallallahu wa sallam ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.